5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jotaayu xibaar yi lay dañuy yëkkati rek kàddu yi nga xam ni Pape Alé Niang moo ko daal di fësal moom muy xamle ni sax ay israélien ñu ngi fii ci Sénégal boobu ba léegi Thiès sax la ñu nekk foofee la ñuy amalee seen liggéey ndax li nga xam ni mooy événement yu fi xewoon rek ci fukki fan ak juróom-benn. ci weeru février bi la ñu génn te Ousmane Sonko rek li lee di way takk der yi daal di koy jëlee ci otoom daal di koy yóbbu seen oto ba daal di koy dugal rek ca këram ñoomee nag ñu ngi xam ne ni sax jamono ji gis nañu nag ay photo ñoo xam ne rek ay nit ñu xonk lañu rek ci réseaux sociaux bi lee image yooyee sax jëm rek ca nit ñooñee ñu gis nag ca way force de l'ordre yi lee nga xam ne ñoom ñoo yore suñu karange bile xibaar nag ba mu génnee jëriñ bi ñu denk wàllu commerce bile te mu yore sax kàddu gouvernement bi Abdou Karim Fofana da ko daal di weddi di wax ni sax opposition bi dañuy nasaxal seen xel rek waaye ginnaaw nag bu ñu sukkandikoo ci source bu jege bi nga xam ne nag moo nekk ci force de l'ordre yi lee journal bile di enquête mi ngi xamle ni sax am na bu baax a baax waa Israël ñenn ñu fi nekk rek jëm ci suñu koor nag bile muy nag suñu way takkadeer yi loolee waral sax ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci police ak gendarmerie mooy ñi gradé yi ñoomee dañoo ñaawlu sax li nu mel jamono ji ñu ngi wax ni sax ñooñee ñi leen di recruter rek foofee ca palais ba lañ leen di former sax nag jëm rek ci FDS mu nekk rek ab maintien de l'ordre maanaam rek xool suñu karange waaye itam di ñu saytu saa su nekk ñu gis ni sax loolee li tax ñu amal ko fi rek mooy ginnaaw événement mars yu 2021 yi lee ci noonee sax la ñu gis ni nag ñoom ñu ngi fii ci réew mi di rek saytu karange yi lee ba tax na sax police israélienne bi jëm rek ci matière boobee muy liggéey ñu gis ni sax ñoom respecté wuñu benn yoon li leen di doomu aadama jëm itam ci seen droit moo tax nag suñu cadre yi lay rawatina nag ñi nga xam ne dañoo gradé jëm ci commissariat beeg police bi ñoom sax nag d'accord ci lu nu mel ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci journal bi ba tey rek muy dolli rek di wax ni nag loolee ab méthode la boo xam ni dafa metti waaye itam rek loo xam ni nag ñoom xamuñu nan lañ koy daal di rek waxee ci noonu sax ma ngay samp ab laaj rek di laajte nag ñoom ñaata lañu fii ci réew mi waaye boobu ba tey nag amuñu rek benn rek réponse jëm ci laaj yooyu rawatina nag suñu wéy nag gradé yi maanaam ci police beeg gendarmerie bi ñoom ñu ngi wax ni sax xamuñu ci dara kon nag ñoom peut-être dañoo daal di ñëw rek ab mission fii ci réew mi waaye lu mu mën ci doon rek li leen di askanu Sénégal war nañoo mën a xam li nu mel rawatina état bi ak lu mu mën ci doon rek ndax li nga xam ne rek moo fi des nag wala ñu gis ko fi sax mooy daal di indi ab loi boo xam ne rek dañuy wane pattiral wala rek loi boo xam ne rek ñoom dootuñu nangooti képp koo xam ne rek bitim réew la jógee rawatina nag mu nekk nit ku xonq daal di dugg rek ci suñu way armée bi